and hustle move it. Kii di ñëw du Laye Genzman kii dal su mandé koñ bi kenn du fi am jàmm. Run to the city, black side, that money calling. Me not on my waist because they wanna get it starting. Well, I trust myself, so I've been there to trust nobody. Running my spot. xaw ma potu Sambul xaw ma potu Ndaal rombal de na nga fexe ba bul fi taxaw. Assalamualaikum. Persulu ko bapu ya boy. Kan mooy bopp ya boy yow waa man waa koñ bi lu tax ñu yab ma léegi daal bopp ya boy la ma ñëpp di woowee. Bapu ya boy, naka mo? Yaay kep sa cingkom. Xoolal Laye Genzman duma sa morom de wax naa la bul ma waxati sa waxu bandi yooyu. Waa grawul jagalu. No def yaay tok. yow Laye Genzman yow mënoo bàyyi mandi foo jóge nii. Fu ma jóge? Waa man fu ma jóge sax? Man ngay laaj fi nga jóge yow mënoo xam foo jóge parce que dangaa mandi. Mande? Kan moo mande? Mandew ma de dama kalam tiko rek. SB maa ngi yow man père man maa ngi far sax. Yow la kan? Laye Genzman yaa ngi sama buntu kër man la sa baay suluxu. Suluxu bapu ya boy wax nga dëgg. Sama xel moo ngi soog a ñëw. waa baax na comme ça xel mi ngi soog a ñëw rek baax na mën nga dem sa yoon. Déedéet yow laa soxla woon. man mii. waaw. waa baax na waxal gaaw loo may doyee damay dem jàkka ja. xam nga kursu mbaam boobu amoon fi boobu noonu rek te mbaam bi bañoon daw. xam naa ko kay mooy mbaamu xale bi bañoon daw loolu kay Sénégal yëpp yëg nañu ko. kursu boobu nag laa bëgg a bokk déwén. kon yow dangaa am mbaam Laye Genzman. voilà nag loolu moo tax ma ñëw si yow. Laye Genzman jarul ngay eggali de mënuma la utal mbaam. déedéet du loolu de bëgguma mbaam saay la mën naa ñëw ba jour ba mu bañ a daw comme ni mu defoon booy bi. léegi kon loo bëgg yow. yow si boppam laa bëgg nga ñëw nekk sama mbaam jour ba. lan la dangaa nduroog mbaam di dama lay pentir rek yegg sa kaw. Laye Genzman bul dem de xaar ma ñëw dafa am lu ma lay jox. ok père maa ngi lay góolu. aja père suluxu bapu ya boy. bu ma la jàppee rek teg sa lu bon dangay jaay réew. waa koñ de génn leen père mer na de bapu ya boy mer na. waaye yéen kii moom xanaa mandiwul mandi ba pare di daw nii rek ku mandi kay dangay jayaxi. xew amatina de xale yi seen livre les courses de suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi. livre suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen